jërë ngeen jëf suñu mbokki téléspectateurs yi ñu baaxoo dañu suivre seen site internet Bass Thiam bu Louga mbokk yi ginnaaw gi ñu defee léegi émission bi suñu diggante ak Dame du Yomb xam ngeen ni kii moom kenn dutu ko présenté kenn waaye nag kenn dutu nii diggante mag Bass diggante mag Dame du Yomb doonatul lu ñuy laam-laam yi Dame tey Bass tey bi ñëwee seet si Dame du Yomb waxtaan ak moom si yu bare bari wax na si sa diggante ak moom mais en tout cas soxla nañ quelques témoignages sa diggante ak Dame du Yomb waaye également Bass Thiam bu Louga kii nag moom mooy ki nga xam moom site internet Bass Thiam bu Louga jafe na lool ñu xàmmee ko parce que daf li ñu def sorti bari waaye en tout cas Bass Thiam bu Louga mi ngi noonu Bass bëggoon nañoo xam ginnaaw bi sa papa gaañoo ak léegi gisuñu nga def benn sorti suñu première question suñu deuxième question gis nañ sa liggéey sa diggante conseil départemental de Louga sa diggante ak le président Amadou Ndoye Sylla ñu ndaanaan kullu fadri sa diggante ak moom c'est une deuxième question la troisième question mon frère sa diggante ak Bass Dame du Yomb bëggoon na ngeen ci ay leeral ndax am na loo xamante ni si ñu ko doon laam-laame donte waxtaan naa ci ak Dame du Yomb am na lu mu ci wax waaye bi ñu koy waxtaanee itam tarkal la fekki woo ko waaye bëgg nañ ngeen ci say éclaircissement par rapport à cela ndax ñii ne nañ Bass Thiam bu Louga directeur PDG bu Bass Thiam bu Louga Dame du Yomb la yaay leeram jërëjëf ñetti questions yi xam nga ko jërëjëf Ale la première question gëj nañ la gis sa internet bi jërëjëf Ale bi sa papa gaañu ak léegi c'est la première question Bass maa ngi lay dalal jërëjëf Ale Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa Bass Thiam bu Louga di rafetlu jataay bi si bis bi ñu ko def tey mi bisub Tabaski di fet goo xam ne feetu jullit yi la gis ngeen ñu koy defee fépp si àdduna fépp fu jullit nekk gis nga bis bi bu ñëwee ñu koy feetee kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñëpp di ànd di màggal bisub Tabaski muy lu yàgg ba léegi suñu jamono maam Ibrahima ba léegi kon bisub tey boobu su ma si génnee mën naa ne sax gëj naa si image yi nii ginnaaw bi sama papa wàccee liggéey foofu sax laa bëgg a njëkkee si question yi ndax bokk na si question yi ma posé sama papa ma ngi wàccoon liggéey si weeru koor bu ñaar fukki fan ak ñeent si weeru koor la wàccoon liggéey boobu léegi nag génn gu ma di profité si occasion bi si bisu tey bii di ko dolli ay ñaan baax a baax di ko ñaan suñu borom yërëm ko taxaare ko àjjana njaboot gi fi bàyyi ginnaaw suñu borom teg si loxo nuyu samay raq ak samay mag ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax a baax waaye sama waajur bu jigéen ba soxna Boussa Diop moom tamit ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaare di ko masaw coono si liggéey bi mu nekk waaye di ko sant bu baax a baax si taxaw gi mu taxaw si kanam njaboot gi waaye jàppale gi mu jàppale suñu papa ba ñun ñi ñu xam si dara ndax bokk nañ si ay doom yi magam gis nañ ne ku sonnoon sa kër ga la muy sama yaay Boussa Diop ñu koy sant bu baax a baax di sant nag keroog bi sama papa wàccee liggéey ñi nga xam ne ñoo ñëwoon jàppale ma sa loolu ànd ak man ba mu oyof toll ndax mën naa ne Modou Moustapha mooy taawam mu ngi Thiès waaye ma nekk Louga Thierno Gueye du seen mag moom it du sama taaw yaay ñoom ñëpp waaye dafa mel sama kaw la dal waaye bi ma jaaxle woon naa waaye bi ma ñëwee ci sama mbokk yi Modou Thierno Gueye sama rakk yi ñoom ñëpp taxaw sama wet sama xarit sama xarit papa yi oyof na toll moo tax nag ma bëgg nag si bisu màgg bi bisu Tabaski di leen si sant bu baax a baax a baax di wax ne lépp loo xam ne defoon nañ ko si bis boobu rek man gis naa ko te yëg naa ko dama leen bàyyee nag borom fay gu mag ki nga xam ne moom gis ne lépp muy suñu borom subhanahu wa taala laa leen bàyyeel mu fayal ma leen léegi-léegi balaa yàgg nga xam ne lay gis résultat yi léegi ndax bis boobu moom wax dëgg yàlla kawe woon na disoon des man waaye oyof na toll kon jëru sax may lim tur waaye dafa am koo xam ne sax dafa nekk wëllëre ak sama papa su ma fàttali ko 2020 bi passé sama soxna dafa am doom mu nekk góor moo woo sama papa na ko soxna si da am na doom mënu ma la am góor ma ne ko waaw mënu ma koo koy tudde ma ne ko yow yaay kilifa gi yaay man boo amoon naa yéene tudde ko doom ji moom sama papa ma ne ko yaay kilifa yow ko si xalaat ma ne dafa am sama xarit boo xam ne damaa amoon yéene tudde ko doom te ndiwu ma ko mu ne ma boo xoolee yéen ñëpp di samay doom
tuddee ma si kenn koo xam ne day dund Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa tudd ak Sëñ Tuubaa ak kenn la tudd mbokkam muy ku mu tuddee Baye Thiam mu ne ko waaye yaay kilifa gi ma toog ba bisu tudd ba mu jël doom ji mu ne imaam tuddal ma ko Cheikh Tall Dioum. Cheikh Tall Dioum bii. waaw Cheikh Tall Dioum. mu ko tuddee Cheikh Tall Dioum. ñu rafetlu ko bu ñu demee ba ay 2 heures Cheikh Tall Dioum woo ma rafetlu ko yónnee ma xaalis bari moom it suñu jënt la ndax xam naa ne su boobu la yegg tur bi moom it. après nag bi ginnaaw bi paa wàccee laa xam ne mag ñi rek luñ def rek noonu la ab joxañ la waaw. ñoom lu ñu def rek xam na ndax ñoom ñaar seen diggante ëpp na 30 ans nee na ñoom ñaar. ay wëllëre lañ. waaw Cheikh Tall Dioum moom wax loolu si ginnaaw mu ne ma sa diggante ak sama papa sa papa mën na fanweeri at boobu yéen ñi juddoogu leen. moom ma sa papa li ma ko xamee yéen xamewu leen ko noonu. ne ma lii nag day feddali kóllëre ndax ñëw gi nga fii ñëw ak tur ba nga tuddee loolu day feddali kóllëre ba tey jii rek bu ma jigee jumaa ji moom laa seeti. Cheikh Tall Dioum tax ma koy tudd keroog bi sama papa ci liggéey dafa ñëw jàppale ma États-Unis la ko fekk waaye bokk na si teel na kaa yëg ndax ñun suñu diggante temps yi foofu rawante na lu bëree bëri waaye keroog bi ñu ko yëgee damaa woo téléphone yow fa ab rakam bi ñëw xool situation yi demaat woo ko bi mu ñëw indi enveloppe bu mag boo xam ne daanaka mën na ne moo dëj ba kon loolu kóllëre la waxtaan ak man conseil ma wax ma lu bëri si àdduna sama benn xarit boo xam ne moom bëggul ko wax turam waaye moom itamit tax na affaire bu oyof toll xaalis bu bëri la mu yónnee xam naa loolu dina si ñëw si kanam waaw léegi daal loolu laa bëggoon a wax ak sama xarit yi nga xam ne ñoo nekk marché muy Cheikh Fall moom bokk na si ñu fa njëkk otoom moo jëlee woon kees gi moom tamit ñu koy sant bu baax Khalifa Lo président du conseil départemental jël ñaari otoom L200 jox ma ko jox benn bi Badara Samb premier vice président jox benn bi Yére Ba ñu ñëw dox sama service ba keroog may pare sa dëj ba kon boobu léegi amoon occasion wax loolu seet sant leen kon bisub tey bii su ma jëndee si tabaski gi nga seet si ñu Alla Thiam yow mu baax mi may profité rek xëy na kullum jum waaye ñoom ñoo leen sant bu baax a baax ak ñeneen ñi si jàpp muy sëriñ si sëñ Moussa alhamdulilah ñu taxawoon kaayal bi ñi koy gunge sëñ Ibrahima Dramé sëñ Dan Mbacké sëñ Mouhamadou Amar kilifa dina yëpp rek laa àndoon bis ba xam naa maa ngi naan émission 10 minutes laa bëgg waaye xam naa dina ëpp ndax boobu mooy wax naa 10 minutes si pàcc boobu rek kon di xaar deuxième question bi rek loolu laa bëggoon leeral foofu waaw. wala gis nan la mu ràññee lool ndax bu ne Bass Thiam bu Louga xel yëpp dem si conseil départemental de Louga. conseil départemental de Louga bu ñu ko waxee tudd le président du conseil départemental monsieur Amadou Mbéri Sylla di ndaanaan kullu fadrin moom tamit gis nañ ay réalisation ci département bi. mu di ci def feu et flamme di ci def lu am solo gis nañ sa diggante ak Mbéri Sylla. waaw xam naa sax fi may commencé damay xaar beneen question bi ma junjoon sànq boobaa ma wax fi ma dëgg communication si wàllu communication. wala maa ñëw si Mbéri Sylla. ok kon donc si question bi moom mooy la troisième question. muy sa diggante ak ki nga xamante ne moom lañ seet si woon tey muy Dame du yomb xam nga boo nee Dame du yomb ni Bass du yomb daanaka benn la rek koo ci tudd fi mu toll nii daanaka benn la alors que Dame du yomb tey moom lañ seet si woon waxtaan ak moom si bare sa diggante ak moom mu mel ni cere ak soow la yëngal naan wala yëngal tuur alors dem nañ sax ba dégg ni laaj naa ko sax. mooy PDG Bass Thiam bu Louga Bass Thiam bu Louga kan mooy PDG ba ñu ni c'est Dame du yomb mooy le PDG du groupe Bass Thiam bu Louga. waaw sama diggante ak Dame xam nga tax sànq ma la lañ mujjee question bi sama diggante ak Dame damaa bëgg fi ma commencé si wàllu liggéey si communication. ndax moom la see lu am solo. moo tax ma bu njëkkee foofu xëy na après dinañ comprendre conseil départemental liggéey moo fi liggéey ak yooyu noonu. ndax Dame mën naa ne man 2007 laa jóge Daara. 2007 waaw nga jóge si Daara ji. laa jóge si Daara ji ñëw si koñ bi xam nga sama kër maam moo ngi fii ñun ñoo ngi dëkkoon fii si koñ bi. bu ñëw yàlla boole ñu Dame Mass Thiam Bula 2 Jembe Yikini Junior ñun ñoo ñuy ànd Mara Mbaw yaakaar naa fàttewuma kenn ñun ñuy ànd waaye yàlla mooy xool ay nit ñi gën a déggoo. Dame ñëpp la déggoo waaye man moom mu jox ma confiance trop ñuy ànd du jugoo ko daan di nekk si vélo yi di organiser ay mbapat bu ñu jugee si yooyu Dame xam nga ku xam Dame xam na Dame électricien la. Dame di takk si lamp yi takk lamp buy takki lamp instant yi ma ànd ak moom demoon naa ba man takk lamp jóge fa mu créé
innové écran géant yi nga xam ne yéen a koy gis si koñ yi si xew yi bu amee wala gàmm yeeg yooyu daam indi ko fi di ànd ak man yenn saa bu amee ñaari programme man maay dem benn ba moom bu dem benn ba yenn saa bu ko amee Kébémer wala yeneen dëkk moom day ne Kébémer bàyyi ma Louga wala yenn saa mu yawal ma Kébémer wala Ngumba moom resté Louga kon man ak moom yàgg nan kon mën naa ne sax communication moom liggéey bi muy liggéey moom génn si am solo ndax moom a tax si wetam ñuy ànd liggéey boobu noonu sama diggante ak moom nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ñëpp umbaliwul kenn ku ne bas na daam boo demee si làmb ji Érif Mbaye sax même bu fi daam ne ko bu ñu gisee bas seen xel day nekk si daam xujj sumaare si milieu bépp bas ak daam moom dafa mel ne ay seex ñu yënge fi lu ne nag wax dëgg yàlla lu ne def nañ ko Louga nag man ak daam du yóbbu man ak daam waaw ndax booy xool événement yi si gën a mag daam dafa daan lu am solo te dama daan ne si wetam di ko jàppale muy ziar kër Thiénaba Bachir muy événement yi gën a mag si Louga ba si waali bi mu fi ñëw 2017 yooyu yëpp ñu ànd liggéey ci liggéey bu rëy kon loolu moo indi relation daam ak bas muy nit ku baax ku gore ku fonk nit ci démbam man naa teg ma foo xam ne tegu fa kenn ku neex nga wax loolu bu ko neexee daa bëri ay xarit nag boo neex xaritam bi wax loolu waaye man moom sama bopp laa xam teg na ma foo xam ne tegu ko fenn tegu fa kenn si wàllu xel wàllu jàppale si wàllu lépp rek lépp sama diggante ak moom moo tax bu nit ñi naan moom mooy PDG Bass Thiam bu Louga c'est normal tax ñu koy wax maanaam xel mi fa la jógee si moom ndax moom laa daan ànd seeni milliers yi écran géant ku ko wax di nga wax filmer suñ takkee écran yi ba pare jël caméra branché câble toog di cadre di filmer si moom la jógee waaw kon loolu 2017 la woon avant lii di xew te may jàppale nag si matériel bu baax a baax loolu lu ma ko moom bëgg ko wax mais loolu c'est normal daam bu jàppale Bass si matériel loolu ku ko ñaalu rek xamoo moom nag dafa nekk nit koo xam ne bëgg bu defee lu baax bëgg nga koy wax moom noonu la ko yàlla bindee waaye nag nit moom bu defee lu baax nag faaw nga sàcc wax yenn yi ndax am na ñoo am na keneen ku ne ma waa Bass yow daam ban lii ma ne ko xamal li nga xam ne man xam naa li ma xam maanaam Bass daal foofu fépp boo gis mu avancé ko rek jàppal ne daam mu ngi si wetam seetaanu ko benn yoon moo tax bu nit ñi ne daam mooy PDG Bass Thiam bu Louga waaw man nawee naa ko sax léegi mooy sama président d'honneur waaw jox naa ko tey bis na ko tey dama ko confirmé daam du yomb ndax Bass mooy daam du groupe Bass Thiam bu Louga ndax Bass mooy daam mooy Bass ko doon wax sax mais dañ laa dimbali si yoon wi très bien dama see kontaan sax wax boobu waaw xalaat boobu xuma ko diggante ak moom ku ne xam na ni cere ak soow la xalaat naan wala boog sax nga yëngal tóor xalaat boobu xuma koo xalaat mais xalaat bu rafet la xalaat kontaan naa si trop communication loolu moom moo la yóbbu conseil départemental waaw ndax conseil départemental li ma ko yóbbu nag réseaux sociaux yi nekkoon naa si comme ni ma ko waxee sànq sama diggante ak daam dem di filmer ji si xew yeeg affaire yooyu noonu gàmm yi cérémonie yeeg yooyu noonu am na lu ma fa gagné mais amoon xelu di dugal vidéo si internet ndax yaakaar naa 2014 maag daam liggéey na fi liggéey bu rëy lamb yi daa am ñu naan toog si plateau yi boobu yi bëreegul di 2014 ba 2017 ñuy liggéey si loolu moom bi après mu tukki moom yàlla dogal mu dem Europe ma toog fi concentré wu sama tailleur dem naa fi xelkom dem naa fa 2017 du googu yaakaar naa gis ne fii war naa fee mën a filmer ndax damay si mbooloo mu bëri lool mën a lii de dañ kaa war a filmer ndax nit ñi niñ bëri na ak liggéey bi mu amee solo ma filmer ko sama téléphone ñëw pour monter ko Babacar pro maa ngi koy nuyu mu ne ma Bass ba liggéey booy filmer dee filmer nii te téléphone boo defee nga am image bu baax ndax lii kay mën ko am monter sa téléphone gu ma àggee noonu laa filmer si laa am xelu dugal vidéo si internet boo xoolee 2019 laa ubbi seen YouTube si laa njëkk a dugal vidéo muy vidéo Xelcom moom laa njëkk a dugal sama chaîne YouTube bu ko gars yi vérifié di leen ko gis kon yaakaar naa foofu laa gagné xam-xam dugal internet vidéo si internet bi muy dem di dem 2019 2020 matul dara matul at mbiri si laa trouvé ma gis ma ñuy ànd liggéey man ak moom. mbiri si laa trouvé la gis la. waaw mbiri kon daf la doon wër.
waaw tur bi xam nga yàlla nag mooy def noonu ndax ñu ma dàq filmer ñu ma ëpp ay vues ñu ma ëpp. sa diggante Amadou Mbéry Sylla fan la doore. mën naa ne mu ngi doore si néegu Thierno Bachirou Tall. waaw. Thierno Bachirou Tall. Thierno Bachirou Tall. yàlla fi yàgg tëral. ziar bi amoon ndax damay ñëwaat rek ndax daam moom nandal kër googu sànq wax naa ko sama biir wax ndax événement yi gën a mag lu ko daam moo ko daan installé ziar ba am ma dem fa daja fa ak Eri fi Mbaye Mbéry di indi participation am si gàmmu gi mu ne ko kii de sama doom la te li nga bëgg mën na ko baax ma koy présenté foofu la njëkk a nuyoo man ak Mbéry Sylla ma dugg si biir néeg Thierno Bachir mu kàddu sele ma dugg filmer ko pare monté ko envoyé ko ndax foofu laa njëkk amee numéro Mbéry Sylla ma envoyé ko mu boole maag ku muy àndal ku tudd Ahmed Gueye mën naa ne safóoram man baradoi Mbéry Sylla Ahmed Gueye moom bu programme amee mu may woo ci woo gu may woo nag mu ko filmer vidéo dugal ko soo paree envoyé ko lien bi waaw léegi nag si diggante boobu ñu ànd ma gis ne kii ku baax la Mbéry Sylla nit ku baax la ku am yërmande la te man gis naa ne taf na ma si boppam ndax kuy dem fenn di la dugal si otoom fu mu jëm ànd ak yow si bërëb liggéeyukaay mën naa ne fépp fu mu nekk ànd na fa ak man muy Dakar ak fépp ànd nañ fa Thiès ak fépp ànd nañ fa muy dem bay dem si Macky Sall sax yóbbaale ma kon kooku nit ku baax la mu dem ba sama diggante ak moom dafa weesu léegi affaire kon président Macky Sall recevoir na la. recevoir na woon ndax loolu manqué na waaw recevoir boobu président Mbéry Sylla recevoir mu boole ma si délégation ba te ni ma si boole sax dafa neex Alou Bass foo nekk man ko maa ngi léegi man ma suba na nga sañse fekk ma Dakar waaw man dem ma dem ba Dakar xam na pale laa jëm dem toog jàkkaarloo le président. waaw loolu Bass Thiam Louga am na ko. loolu Bass Thiam Louga am na ko te loolu ñu koy sant président du conseil départemental moom gis nañ muy def ay réalisation yi am solo si département bi gis nañ tout récemment bu matee une semaine wala sax matu ay 2 semaines normalement ci la yam gis nañ mu doon séddale ripaas bu bari boo xam ne si ay tonnes yu bari mu di ko jox moom sax yabale wu ko si département bi daf di région bu Louga bi yëpp rek ku ñëwal ma jox la tarkal la daanaka képp ko fa tegoon sa tànk jox nan la ko voilà mi ngi noonu xam nga loolu lu am solo la. li nga président dama see bëggoon laal tuuti rek. ndax sama cadre liggéey si wàllu communication laa daan dugg foofu mais dama see bëggoon laal tuuti mais bu ñu duggee si wàllu woowu moom jàmbaar la. li ma gën a téye si moom loolu la ndax damaa ñëw ànd ak moom ma gis acte yi muy def ni muy jàppalee néegu doole yi maanaam bis bi ñu ko jox ni mu koy dugalaatee si département Louga man loolu lay fësal. yaakaar naa bu diggee sama page Facebook Bass Thiam Louga. ay réalisation Mbéry Sylla moo fa ëpp moo fa ëpp léegi moom monsieur Lo si laa doon féeteeg moom ndax moom confiance bi ma jox di ma yóbbu si kilifa yi di ànd ak man si biir otoom man tey ma góor a jox ko lépp rek ànd ak moom muy guddi muy bëccëg muy taw muy naaj yëpp ma ànd ak moom te wax dëgg yàlla moom ku neex a àndal la ba ma dalee ànd ak moom léegi man dama si gis sama bopp si wàllu jàppale loolu yow yaa koy wax loolu man am na lu ma ci xam parce que ñam naa Mbéry xam naa li muy saf très bien voilà ànd nañ génn voilà très bien bi muy nit ku tarkal la moom daal mi ngi noonu tarkal la daal muy nit ku baax koo xam ne guddi yi ñu toll nii waaw muy nit ku baax koo xam ne guddi yi man bëdu papa laa koy xoole voilà très bien di nuyu les membres du conseil départemental yëpp ku ci mel ni le secrétaire général monsieur Yeriba grand ñi ngi lay ziar bu baax a baax mais avant le vice-président de Badara Samb ñu ngi koy ziare bu baax a baax mais ñoom Amina Diagne ñoom ñëpp rek bàyyiwuñ kenn ko xëy si yàgg conseil départemental ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sama yaay ja maman Thiara Niass honorable yaay booy ñu ngi lay ziare bu baax a baax aywa waaw xam nga ngaa tàmbalee dugg te boo tuddee ñi tudd ñi nii waaw politique moom dañoo yaatu ay mbir di profité rek di nuyuwaale Badiane Oumoulou ak Cheikh Diop ñeneen ñi tudd nga leen Badara Samb ak Thiara Niass ak Père Yéri Ba ñoom ñëpp rek ñu ngi lay nuyu di wax daal Mbéry Sylla loolu moo ma boole ak moom muy nit ku baax nit ku social man ku ma jàppale keroog bi sama papa gaañoo sànq maa ngi laan naas ñëwaat keroog xewal gu bëri la yëkkati jox ma ko jox ma ceeb diw ay otoom jox ma ko ne ma nu lépp oyo ba pare ñëw rob jour dëj ba tim bëri xatoon na lool mais mu andi délégation boo xam ne conseil départemental la jóge secrétaire général ñoom ñëpp ànd ak moom ñëw toog si dëj bi jëmmal bis boobu
kon kooku amuñu fayam ñu ngi koy sant bu baax a baax li mu bëgg si département Louga moo ko xam yàlla na ko yàlla defal tuy ku jàmbaar nag wax dëgg yàlla waaw da nga ma ñaanoon 10 minutes waaye yaakaar naa ne romb nga ko waaw voilà noonu lay demee kon donc di la wax rek sa kàddu gu mujj bas di sant yàlla bu baax a baax di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax ndax ku ne xam ne ma ak njaboot Serigne Saliou gi di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér waaye di sant njaboot Cheikh Abdoulaye alhamdulilah te Serigne Abibulaay alhamdulilah ne sa bopp ba Serigne Moussa di sama Serigne jàngal ma alxuraan man naa ne lu ma mel moom la moom ñu koy sant bu baax a baax di ko ziyaare di ko jéggulu ndax année yëpp julli ga maa ko daan jël di ko filmé mais léegi daa dem ba xat-xat tey jii damaa xëy service bi soxla ma tey su julli googu laa nekkoon ndax administration mooy taxaw noonu ndax ñoom ñoo fi représenté état gouverneur yi daa defoon ay délégation grande mosquée kër Thierno Basir ak nii bu ko defee waaw ma xëy nag ànd dem ak bokk si délégation ba mu ko pare laa jógee dem kër sëñ Dan comme ñoom dañu xaw a naajee julli loolu moo tax tey sëñ Moussa alhamdulilah gis ma waaye ñu ngi ko koy jéglu bu baax a baax di ko ziar ni ko ñaan gi moo dal rek ñaan ngaa nangu moo waral loolu waaw ñaan nga nangu moom solo borom waaye tey seen xel meeg suñu yéene yëpp ma ngi woon foofu ñëw ànd ak moom julli ga waaye noonu la ko suñu borom dogale ñu ngi koy sant bu baax a baax sëñ Moussa alhamdulilah lépp lu ne si man rek mën naa ne moo la ndax ku la jàngal mënoo kaa fay moom moo ma jàngal alxuraan moo ma yar sama papa man la ko joxoon bi may takk soxna si sama papa danaa sëñ Moussa lu xew sëñ Moussa la ñuy jiital kon kooku amuñu fayam ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant sama rakk yi dama koy teg si loxo Xaadim Bousso mu jox ko ñi des ñëpp. yaa ngi def affaire mbër nag. di sant soxna yi. yaa ngi def affaire mbër di sant soxna yi nag dama koy jox Ndeye Ndumbe laa koy jox. foofu dama fay faat mooy sama soxna waaw. mu joxoon ma ko Paat ak Aysa Ndiaye. ak waa kër gi yëpp njaboot gi. ak sama jabar rakk ji si gan gi. mooy Aysa Ndiaye waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax a baax. di leen ziare ku ne bas nag na daam ku ne bas na Cheikh Fall ku ne bas na Khalifa Lo ñooñu kenn mënu leen a fàtte waaye dafa am sama yeneen xarit yoo xam ne ñëpp lañu maa xam ak ñoom ñoo ngi bitim réew tamit ñu ngi leen ñaanal suñu borom yombal leen affaire yi ba ñu ñëwaat Sénégal julli si comme ni ko daam defee muy Mass Thiam Yékini Junior Ndiogo Fall ñëwoon na daaw waaye du ñëwaat ñoom ñëpp rek ñu leen ñaanal xéewal baax a baax ba ñu ñëwaat Sénégal ñëw xéewal gi indi ñu bokk ak ñun daal waaw jërëjëf Aliou Thiam Bass Thiam Louga waaw kon mbokk yi mi ngi noonu ni leen ko waxee woon rek lañ ko defee takkusaanu tabaski ñëw seet si woon tey daam bi yomb waaye gis ngeen ku fóotoon bët faw nga roccil bar tax na ne Bass Thiam Louga mënu woon a ñàkk si ay kàddoom ngeen dégg ko xam ngeen ne toog na lu yàgg kenn gis ko lu ko waral leeral na ko waaye également ki nga xam si moom nañ doon laam-laamee naan c'est le PDG de Bass Thiam Louga mi ngi noonu donte amul woon mais la confirmation Bass Thiam Louga wax na ko. innovation yi bees yëpp moom la. nee na loolu waxaale ko si kaw. ak bu leen naxee c'est le PDG de Bass Thiam Louga nee na gis nga innovation yi xam naa ne sax boo demee micro yi mooma. bu ko waaye innovation yi bees yëpp rek moom la waaw. innovation yu bees yi ngeen di gis yëpp mooma te gis na ni ku yokk cere. dolli ñeex. kon mbokk yi di leen jox dig daje seen site internet Bass Thiam Louga lii la leen indiloon seen émission 2023 bi tabaski 2023 seen déwénal doxantu takkusaan jaa ngeen jëf ba beneen